salaam mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñu faral di def chaque semaine. Vidéo tey bi nag ñu ngi jégalu bu baax a baax fii ñu nekk nii dafa xaw a lëndëm tuuti ñu ngi chantier déjà heure bii nii xaw na guddee waaye ñun wàccooguñu ñu ngi ci liggéey bi comme ni ngeen ko xamee Salam Pro staff ñun moom amuñu benn jot wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax di tuub bu baax tey jégalu ci xaw a géej ci chaîne YouTube bi ak Facebook bi ak Instagram bi ak TikTok bi xaw nañ fi géej lool waaye nag du dara ñuy sant yàlla bu baax nekkoon ci yitte doomu aadama yi di daw rek waa fan yi tooguñu loolu moo tax ngeen géej ñu fi gis ñàkk jot ci lool moo waral amuñu benn toogaay pour mun a def suñuy vidéo baaxee ko suñu mbokk yi suñu mbokk staffeur yi suñu mbokk doomu aadama yi donc nag ñu ngi koy jégalu bu baax a baax aywa tey nag dañuy ñëw ak yéen ci benn tomb ba ñaar dinañ ci waxtaan kon ni ngeen ko gisee fii nii maa ngi chantier dinaa leen woon tuuti sama gars yi ñu ngi nii ci kawam di góorgóorlu ci liggéey bi voilà gis ngeen nii voilà gars yaa ngi nii ñun wàccaguñu ñu ngi ci kawam ba léegi nii donc ñun dañuy liggéey guddi ak bëccëg yëpp lañuy liggéey waaw kon nag mooy li may wax saa su nekk bu ngeen ñu woowee jotoo leen ñu rek jàpp lañ ne dañoo nekk ci ay yitte moo tax jotoo leen ñu kon sinon saa bu ngeen ñu woowee di ngeen ñu jot waaye parfois nag dañuy dugg ci ay ruq yoo xamante ne ku ñu woo duñu mën a jot ndax manque de réseau wala sax fi ñuy dem parfois duñu am courant guddi gi mooy tax téléphone yi day fay ba ku ñu woo rek duñu mën a jot donc dañ ciy jégalu bu baax a baax côté boobu noonu waaw beneen tomb bi nag mooy ñi nga xamante ne sama mbokk staffeur yi sama gars yi maa ngi leen di ñaan bu baax ngeen góorgóorlu bu baax a baax année bi ñu génn nii ku nekk toogal nga xool nga jàngat nga def sa bilan lan ak lan nga jot a réaliser ci say rêve muy année 2022 bi ñuy génn nii ba mu commencé ba fu muy jeexee lan ak lan moo nekkoon sa rêve ak tamit lan ak lan nga jot a réaliser ci biir loolu noonu ba xam ñaata rêve nga atteindre ci li nga amoon ci ay rêve voilà toogal nga jàngat ko nga bindaat ko nga xool année bi ñuy dugg nii nga dessiner nga bind lépp li nga soxla lépp loo xamante ne bëgg nga ko atteindre nga bind ko nga téye ko ci sa feuille yi dina la dimbali lu bëree bëri pour nga mun ko jot kon nag ñu ngi leen di ñaan su fekkee fii xaw na am bruit wala lëndëm ñu leen koy jégalu bu baax fii chantier la wàccooguñu ñu ngi dóor nag ñu ngi leen di jaajëfal ba prochaine vidéo incha allah vidéo bii nii ñu ngi koy yamale fii nii allez bye bye ciao ciao